imaam yi njëkk a baaxee mbokk yi bi ci jiitu mooy kaaraange kër. imaam xam nga ne kaaraange li ci war a jiitu mooy kër. ñu lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko am. waaw imaam kaaraange kër bi ñuy joxe tey bi ci jiitu mooy képp koo xam ne da ngaa bind juróom-ñaari ayatul kursi. waaw boo xam ne da nga koo rappet la ak tabar yada abi lahab. mooy ayat kursi ayat kursi boo bind xam nga ayat kursi benn aaya la waaye boo bindee ayat kursi bind tabat bindal ayat kursi bind tabat ba mat 7 fois. léegi nag imaam nga wut faaruk mbaam. loolu jafe na la oustaz. ak a yomb génn ci àll bi rek jëm njaari. ok mbaam yi de yaa ngi foofu gis nga foofu imaam ba tey naa ci joxe bala ma ko fàttee gis nga ko am góom boo xam ne mënut a wér. góomu robaale. góom robaale. waaw boo xam ne mënut a wér. boo amee weewu mbaam bi nga lakk ko ba mu def doom. nga ko cee suy. day wér ba maasaloo ba dootoo xam ne fii la. macha allah waaw kon jël faaru mbaam googu. bu ko defee fop yi nga bind juróom-ñaari ayat kursi ak juróom-ñaari tabar ya daay nga takk ko ba mu dëgër gas kër ba mu xool nga suul ko fa. imaam loolu kaaraange kër gu matale la goo xam si ni kër goo ko def du dellu ginnaaw. macha allah rab du fa dugg saytaan du fa dugg kër ga day gën a yokk. tabarkallah. naka noonu bokk na ci kaaraange kër imaam. boo bindee ayatu kursi juróom-ñaari yoon wut ab xaal. nga opéré xaal bi fop mbind mi. lem ko dugal ci biir xaal bi gas sa kër ba mu xóot nga suul ko fa. imaam loolu kaaraange la waaye bu dee place boo ko def na moom. mooy bayre bi gën a gaaw ci mbooleem bayre yi. ci place bi. te bu dee kër du lakk bu dee place du lakk imaam. ok li ñuy def na marché ba lakk na place lakk na. ku bañ sa place lakk jëlal juróom-ñaari ayat kursi yoo bind wut ab xaal opéré ko def ko ci suul ko sa place bi moom du lakk place yi ko doon wër bu doon lakk bay def doom. suñu borom dana ko aar. macha allah ba moom du lakk. macha allah. imaam képp koo xam ne si ne ba tey dangaa bind ayat kursi laxat jaakum fàllaxi ak naasi lu ci ne juróom-ñaari yoon. wala lu ci ne juróomi yoon. wut juróomi dunqatan fooy bu ci nekk nga laxas ci benn dunq imaam def ko sa kër insha allahu taala kër ga rab du fa dugg saytaane du fa dugg. du lakk te it kër la koo xam ne si ne suñu borom dana ko aar. macha allah. imaam ku bëgg alal. waaw. sax bëgg suñu borom alal rek laa bëgg bi ay wërsëgam. waaw. mu bari lool alal. sama projet yi oustaz. imaam ubbeeku yi gii nii. waaw. ubbeeku gu yéeme la. waaw. imaam jëla sa big feutre ak sa fooy. léegi nii wala. ma bàyyi ba noppi. waaw baax na noppi. waaw acca. waaw bàyyi waaye. waaw. imaam. da ngay bind basmala 33 fois. 33 basmala. waaw. bind sóoratu sarx. muy alam nasra lak sadrak. sóoratu sarx ah. waaw 33. waaw. sóoratu duha. waaw. 33. 33 duha. suyina linaas 33. suyina 33. waaw sóoratu nasr. 33. nasra. waaw isa jaa nasrullahi. waaw bind ko fanweer ak ñett. waaw. laa ilaha illa anta subhana inni kuntu mina zalimin 7 fois. laa ilaha illa anta subhana inni kuntu mina zalimin. 7 fois mooy joxe ci Yunus 7 fois. 7 fois. waaw. imaam nga boole ko ak juróom-ñaari parfum yu bokkul xeet yu mel ni misk safaran bisila juróom-ñaari parfum yu bokkul. nga sangoo ko 7 jours imaam suñu borom dana la jox ci ndeyjoor ci càmmoñ ci ginnaaw ci kaw ci suuf ba ñi la xamut dañuy jàpp ne dangay njabar wala dangay def ay fitis. ndax alal ju bari wallahi la xam. imaam waaw. benn siru waaqe ay nii ma joxe wala ma téye. siru waaqe. bu yéeme. bu doy waar. bu doy waar. boobu imaam bii nii siru waaqe bi ci guddik ajuma waxtu nawet. ndoxam taw guddik ajuma. alxames ci guddi muy taw. imaam dékkal ndox ma taataanal am te ndox ma. bindal benn waaqe wut meewam xar boole ko ak moom sangoo ko imaam 7 jours. imaam wallahi la asim da nga téye ci alal loo xam ne at ma da nga ci am ci alal loo xam ne si ne maanaam ñi la xamul dëgg dañuy jàpp ne da ngay jaay yamba ba da ngay jaay. ndoxam taw boobu moom naa ko moom bu dee ndoxam taw mu kii bi. ndoxam taw guddi alxames. waaw imaam may ma ci kon. yii loolu rek lay wër su ma demee bind waaqe bero ko meewam xar sangoo ko benn sangoo ko 7 fois. attention boobu du demee noonu de il faut xool quoi. imaam ku la yor bon nga bëgg mu fay la jàngal la xalqu samaawaat. xanaa bu ko yoree sax si nag. waaw bu ko yoree am na boo xam ne nag même bu ko yorul dana ko wuti jox la waaye boobu du ma ko joxe bu baaxul. boobu looy def la def ko ci doom bu tàng suul ko même bu ko amul dana ko wuti ñëw jox la waaye boobu ëpp na joxe. boobu baaxul waaw. imaam ku bëgg kaaraange. kaaraange gu yéeme goo xam ne si ne kenn du la mënal dara. sax bëgg naa kaaraange de. imaam bindal lii ma la bëgg a wax. waaye nag ba tey buy taw bis bu mu doon baax na. waaye na nekk li tàmbalee bëccëg waxtu tisbaar
ba diggante tisbaar ak takkusaan muy taw foofu nga fexe ba am ci ndox ma ba pare nga bind juróom-ñaari tabari ya daa juróom-ñaari fàllaxi juróom-ñaari naasi imam nga sangoo ko ku la liggéey dem bàqee ku la liggéey faatu waaw ma dem te ñëw imam koo xam ne si ne buy nelaw guddi dafay gént di tiit gént yi ñàng moo xam rab la wala jinne wala saytaane nga xam ne si ne day sonn lool am na sax ñu yeewu ci nelaw di jooy imam loolu képp kum dal bindal baatu satatan mi ngi ci sóoratu jinne waaw satatan mi ngi ci sóoratu jinne siin si wow siin si tooy li naan taati doora ñaari taati doora yu tegaloo satata mi ngi ci sóoratu jinne juróom-ñaareel nga ko bind waaye boo bindee ba ko juróom-ñaareel taagu njëkk gi ngay ubbi def ci sa tur ak sa tur waajuru jigéen taag ga ca topp xam nga satatan taag ga ca topp nga mujj ga nga bind sa tur ak sa turu waajuru góor imam nga wut reenu mbante ak reenu mbër boof ak reenu caxat imam du lu ñu takk nag fi ngay njeganaayoo fi nga koy teg wala sax nga tepp sa njeganaay nga def ko ci di ko njeganaayoo imam loolu ku ko def maanaam donte jinne la wala ay rab moo ànd ak yow wala saytaane wala lu mën a doon loo xam ne si ne moo lay tiital ci ay nelaw ngay fër-fëri am na sax ñu yeewu dof imam lii boo ko defee insha allahu taala mu tàqale ko moom su ma tee 40 jours nag mu teppi njeganaay jël loola suul ko ci kër ga imam koo xam ne estomac day wér peleg wallaahi la xasim lii ma la wax ni ku ko def sa estomac day wér gis nga alxuraan maa faral naa fi kitaab min shay dëgg la alxuraan bàyyiwut dara imam waaw estomac lii moo koy faj imam teen ci wut xaalis waaw xam nga taxawoon naa ci nefaroo nag wa temps yi dama soxla xaalis wala ma may ko nit ñi rek bul pare ñu am beneen buut xaalis imam waaw ku amee estomac waaw wutal ndawal goo xam ne si nag ndawalu loole bisu alxames lañ ko rendi dama nit diglu baax a baax maanaam ndawalu gàtt goo xam ne alxames lañ ko rendi waaw masalan xar mu rey bisu alxames waaw wala bëy mu rey bisu alxames wala nag mu rey bisu alxames wala giléem mu rey bisu alxames na nekk borom ñeenti tànk loo xam ne lii bisu alxames lañ ko rey ndawal ga loo ca am lu mu toll baax na ndax du looy lekk jëlal ndawal ga dem ba ci garabu poftan waaw imaam jàngal faatixa ba mu jeex tàkk nga gas poftan gi boo gasee ba gis reen bi jàngaatal faatixa ba mu jeex imaam nga dagg reen ba jël ndawal googee teg ko fa reen ba nekkoon jëlal reen bi ñëw xoos ko ba mu set wicc imaam nga weer ko boobu nga dëbb ko def ko sunguf 3 fan nga ci naan yu tegaloo toogaal yeneen 2 fan waaye imaam boo ci naanee tey 3 fan yu tegaloo ci fajar gi bala ngaa lekk dara imaam li nekkoon ci sa biir ci xeetu feebar ak wér di léppay ànd maase nga wàcc ko mu génn ba ci tey ji ku lekkoon lekk gu bon koo xam ne si ne sëriñ bu mu dem mënu koo faj wala médecin yu dem wala hôpital bu mu dem ñu ne kii kenn mënu koo faj gis ñu feebaram billaahi wallaahi bu ko defee mu wér bi xanaa Inde la jógee moom boo ko defee tey ji boo ci naanee 3 fan toogal yeneen 2 fan doog a naanaat toogaatal benn fan doog a naan sànni tuural biteel ba da ngay wér estomac da ngay wér da ngay tàqali ko ak moom même tey jii ñiy lekk gu bon seen biir di neew yi di foo daan jëm kaw am na ñoo xam ne moo leen yóbbu bàqee moo leen rey imam bu ko defee insha allahu taala day daal di dañ ba set wécc moom imam temps bi jeex na de imam koo xam ne dafa feebar boo xam si ne ñëpp nee nan lii mënut a wér waxuma feebar mën a wér boo xam si ne ñëpp nee nan lii mënut a wér imam demal ci alquran ayuba wa ayuba isnaada rabbahu surtout an bi yàlla nekk mooy aay 82 aay bi boo ko bindalee juróom-ñaari yoon nit ki feebar bu mën a feebar ci àddina la ba ñëpp na munta wér médecin yi lii munta wér sëriñ yi faje ko sunguf na lii munta wér boo ko bindalee li suñu borom wéral ko mooy la yanqu ba feebaram amoon ak moom fukki at ak juróom xam fukki at ak juróom-ñett demoon na ba aw yaramam di saxe nit ñi di ko daw di ko génnee di ko beddi suñu borom ci lii la ko saafara da ngay bind aaya boobu wa ayuba isnaada rabbuhu anni masaniya dur wa anta arhamur rahimin bind ko juróom-ñaari yoon imam jox ko mu sango wallahi laasim tawase day wér balaa faatu dina wér bana ñokk di jërëjëf Serigne Saliou Lo macha allah ci ñaan yooyu di fàttali mbokk yi ne léeg-léeg ñu koy woo ak yooyu yëpp tabarakallah am na sax ñeneen ñoo xam ne ñi ngi jël ñaan yi di ci def seen numéro ñu leen di woo am na ci it ñoo xam ne ñu ngi jël di ko mbubboo loolu ngeen bàyyi ci xel waaw loolu ngeen ci bàyyi xel ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi jot ñeneen ñoo xam ne du Saliou Lo wala du imam yaay tey ñaan nga bës loko bi daal di abonné te vidéo bi bëri na ay njëriñ lool man nga ko seetaan jaajëf